mbokk yi jërë ngeen jëf ñu ngi fii ci Touba la Sainte ci barab bi ñuy duppee gaar bu mag mbokk yi ñu ngi jéggalooti bu baax ci image yi ngeen di waaj a gis di ay image yoo xam ne ni yu xaw a métti la caw gisin ndax ay gone tout tànk ak Serigne Touba ni mu fonke woon ndaw ak li Serigne Touba wax ci ndaw ak li Serigne Touba def ci ndaw ci dëkkam boobu lañu fi abandonné benn barab boo xam ne ni njabootu Serigne Touba gi ñoo gisoon yërmande gi jëm ci taalibe yi gis marché bi ni mu xatee Serigne Saliou yàlla nañu ko yàlla fayal mu décentraliser marché yi Jannatul Mahwa Ngiraneen Kër Ñang quartier bu nekk mu sampal leen marché ak seen pénc fii ci gaar bi mbokk yi marché gaar bi ñëpp di ko dégg nii lañ ko def abandonné ko ay ndaw ay tout tànk yoo xam ne kenn taxawul leen ay tout tànk yoo xam ne nii dañu leen seetaan ay tout tànk yoo xam ne ñoom fii mooy seen empire fii mooy seenu Touba mbokk yi di tox di gaz di agressé fàq seeni kër yi koo ci laaj mu ne la jàng naa alxuraan ba pare koo ci laaj mu ne la wàcc naa koo ci laaj bu la waxee ab turam da ngay tiit mbokk yi nan lañ mën a seetaanee lu mel nii ci dëkk bu sell bi di Touba mbokk yi xool leen les images c'est sans commentaire xool leen Seexuna Gay xam nga dëgg Touba fan ci Touba Tëlu Bees Tëlu Bees waaw fii ñu la fekk nii fan la fii mooy gaaru mag fii mooy gaar mag waaw lii nii ay cantine la ay bâtiment waaw kañ lañ ko fi defoon xawma nag fii laa ko fekk wax dëgg yàlla ndax man njëriñ laa jàng alxuraan waaw dangaa jàng alxuraan ba ñibbi si dëkk bi jàng naa ba ñibbi si waaw tër bi naa mooy kii ma la wax nii Serigne Fall Serigne Bassirou waaw léegi yow fii loo fi def te dëkk Tëlu fii dama fee jaar dafi toog am na nag ay gone yi fi nekk di tux di gees fii nii ci barab bi waaw am na waaw ñu si ëpp fii leen dëkk si dëkk bi dañoo daw daara gone yi ndaw fi ëpp léegi ana mag ñi am na nag ñu fi ñëw di tux si waaw am ñoo xamante ne ni ay liggéeykat lañ fi ñëw di tux si dañuy ñëw buñ toxee dem ñibbi seen yoon waaw waaye gone yi si ëpp dañoo daw daara seen bàyyi leen seet ñu nekk fi di gens am na fi tamit ñoo xamante ni amuñu liggéey te bëgg na liggéey te amuñu ko am na ñoo xamante ni buñ am na maçon jël bu amoon jaay jël man maçon laa woon waaye instant yi liggéeyatuma dara man da wax dëgg yàlla au delà daan liggéey suñ place moom dama fa daan dem xaw ma nag lu ma fa jëlee damay jékki-jékki rek dem sama mbokk ngi fi suro sama maama ngi fi buñ ko seen laaj baar lay liggéeyee Omar Cissé Baye Omar Cissé sama yaay ñu ngi Ndar Angaltal Jaminaar man da wax dëgg yàlla lan mooy sama problème dama seen place daal mënu ma faa toog damay dem ak ñëw rek mooy la sama xel mu day ma fii xam nga fi yow fii xam naa fa waaw lu tax nga di fi ñëw ak nit ñi fi nekk lan lañ fi def fii daal nit ñi fi nekk ku nekk sa soxlaa fi indi moom ñii ku nekk li ngay dox ñii dañuy tox ñii ku nekk daal li ngay dox waaye yow lu tax ngeen di lu tax xëyu leen dem liggéey man de wax dëgg yàlla seen place a ngi nii buntu ko laaj baara xam ma lan moo ma fa teree dem liggéey uude laay def ak ma ko man trop du bëgg lu yomb de du bëgg lu yomb de ay naqaru àddina rek ak kër mooy loolu waaw sama tante laa nekkal ak sama maam sama ndey ak sama baay ñu ngi Ndar Angaltal Jaminaar fii laa nekk soro fi man fii lan ma joxe sama maam Baye Omar Cissé
jàngal fa lan ma jeexee jàng naa alxuraan franco arabe laa doon jàng. foo doon jàngee. école suñu Cheikh Gaynde loo mu sëñ Matar Binta Lo. léegi nga bàyyi jàng wuude. waaw mën nga métier bi. torop lu ma ci bëgg a def dama koy def lu ma ci bëgg a def dama koy def. waaye bu fekkee ne boo liggéeyee loo am ñëw fii kay sëñ bi. déet moom bu ma amee place toog fixe kay am ko ma dimbali kay damay liggéey. taalibe Serigne Saliou. yow xanaa fii yow yaay chef bi fii. non non man fii moom du ma chef dama fay jaar nii rek. damay bay ñibi lambay su ma bayee ba dëkk damay laawas su ma laawaasee après daal di nekk sama métier maa ngi raxasee hôpital 28. hôpital 28 heure bi nga ñëw fii yooyu. waaw damay entraîné waaw. lan entraînement ban ngay def. damay football damay appuyer avant damay def lépp. damay appuyer avant. da ngay tox tuuti. non damay tox cigarette nag moom. ngay gaz moom du ma ko def waaye damay tox cigarette. man def naa koso at. loo defoon. def naa koso at tuumal lañ ma def. ma dem koso at dañ ma tuumaal na man damaa jël booy dafa ni waay sa loxo waay dañ ma tuumaal na man damaa jënd téléphone jàmbur te jënd ma ko yaa ngi dégg ñu tuumaal ma si ma tëj ci at. Abdou Mbacke Bara Dolly ak suñ Modou ak suñ Cheikh xam nga leen ñoo ñëpp samay nijaay lañ suñ Bara Dolly mii nii sama maam la Aji Mbacke mooy sama yaay Dame Fall Baye Dame Fall mooy sama papa Baye Dame Fall men yow noo tudd man Fallou Fall looy def fii kon yow man lu may def fii ñàkk xaalis rek moo indi fii. moom jàmbaar la chaque jour day ñibbi seen kër. bu ngoon jotee. maanaam fi ngeen di yendu fu ngeen di añee. dañuy yalwaan fu ngeen di maajalee ci mais yow fu baax nga bokk député yooyu waruloo nekk fii di fi taxawal yooyu nit. député yi lijjanti ñun seen yaay da ngaa jàngul xanaa jàngoo. jàng naa waaw. da ngaa bàyyi jàng. am nga métier. man am naa métier. métier mooy lan. koro la. an sa baay yow. dafa gaañ. an sa ndey. dafa gaañ. léegi ku ngeen dëkkal. sama maam. sa maam bu góor wala bu jigéen. jigéen. jàngule na ko. man école laa daan jàng kay waaye. jàng daal. waaw. foyam. yaayal mu das yo. kii fu mu yow foyam. uluhiya. léegi lan moo tax ngeen bàyyi daal. lan. lu tax ngeen bàyyi. man damaa bàyyi daal di jàng école. léegi lu tax nga bàyyi jàng. lu tax ma bàyyi. dama amut ay moyen. moo tax nga bàyyi waaye lu tax ngay jógee Ndaamaatu di ñëw ba fii yow it loo fi def. waaw dama fee ñëw pour football si. football rek moo fi indi. waaw yow doo gën. déedéet. yow doo gën tuuti rek quoi. déedéet duñ ko def. yéen a ngi jàng. dañuy gees. dañuy gees. yow bëri wax doon noppi ngay nekk. kaay yow xam nga yow kaay yow li nga jëloon reesagul kaay. yow rek yaa ngi. ah man damay gees waaw. mais boy yi nag. ah boy yi. man moom daara laa daan jàng dama daan tërbiyu. kon kii duggul woon. non non man ban tey daara nga nekkoon. daara yi suñ xaadim naar doomu suñ bàkk son loon tayif. ku baax kooku lu tax nga jóge fi yow it. foo jàngee. man maa ngi jàngee daara Sëñ Bass Dieng Jurbel jaar naa fa université Sëñ Abdou Lahad nag fa laa mokkale Alxuraan fa laa bindee kaamil sama kaamil Sëñ bi moom Sëñ Fallu laa ko jébbal. sëñ bi mel na. waaw moom Sëñ Fallu moom laa jébbal sama kaamil. yow bu Touba ca kanam rek. waaw moo def Touba ca kanam. yow foo dëkk yow. maa ngi dëkk Touba Mbal gi kër Baye Fallu Fall. kër Baye Fall. waaw damay faral di ñëw fii ci. waaw damay faral di ñëw fii damay faral di ñëw ci barab bi waaye nag lépp nag nattu suñu borom la. nga métier amoo. man dama daan marchand ambulant laa daan def waaye suñu borom moom ma nattu ma amoon feebaru xel wéer di xel laa amoon li ma amoon ma jot koo fajoo nii ba suñu borom jeexal xaalis ba fi mu toll nii may ñëw fii bu ma rafet na li mbaaw fajoo naa fa docteur Boissy faj na ma waaye instant bi moom Fatick laay fajoo su ma amee ku ma jàppale nag dinaa jël. léegi li taxoon nga feebar mbaa bàyyi nga ko. waaw bàyyi naa ko waaw. wér na. ah waaw des fois rek ma. waaw. xam nga defal dàkk rek xam nga docteur bi ah uyul. waaw lu tubaab bi lu fajkat bi baax. waaw. yow mii xam nga ne yaa gën a mën a faj sa bopp. waaw loolu moom dëgg nag xam naa dañu naan ñam naa ko neex na banaa ko yomb. dëgg la dëgg ndax yaa ngi jéem. maa ngi sabab lu daal. yàlla nañu suñu borom boole dimbali. waaye nag dimbali ba tàggali la ak. li may jëfandikoo moom dinaa sant dina gërëm waaye suñu bi nag ñaanal na ma. ngir ba bàyyi ko. waaw ñaanal na ma lu benn du ñaar. waaye nag suñu borom xam nga daa bëri doole te saytaane wax dëgg yàlla saytaane daa bëri doole. mais fii fan ngeen di jëlee bon bi ngeen di toog yooyu. ah yii déet bul ma dugal nag. Cheikh Issa Dienne borom lagan lan mu tuddee taalibe suñu sooy bu Dienne maa ngi taxaw yàlla nag mooy bindub jàmmam bur yàlla ak ndogalam jaam ak pexem doomu aadama ku ne am na jaar-jaar ku ne am nga jaar-jaar da nga koy dégg sax nit ñi wax famille boo am na tur woo xam ne kii mooy lakkalu koñ bi waaye loolu dañuy ñaan suñu borom dindi ko si ñun ñëpp képp ku ci ne dañuy ñaan yàlla suñu borom dindi ko. mbokk yi ñoo ko gisandoo
xale yi de xam ngeen ne dañ leen a abandonné xale yi de xam ngeen ne dañ leen a sàggane mbokk yi moo ne Serigne Touba de ci ndawam ci la tàmbalee ràññeeku mbokk yi moo ne Serigne Touba de li mu njëkk a liggéey ci ndaw ñi la ko jëmale mbokk yi waaw ndaw ñi fan lañ leen di féetale mbokk yi te koo ci laaj kat mu ne la man de mokkal naa alxuraan koo ci laaj mu ne la wàcc naa koo ci laaj mu ne la di wéy sama sëriñ koo ci laaj mu ne la Serigne Touba fii nga xam ne yërmande taxoon Serigne Saliou dagg ko marché ñi nga xam ne dañoo am doole ñëw jël ko aaki moo ko abandonné ko yenn yi kenn xamul lu muy nirool ñi taxoon Serigne bi natt ko mooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci fi mu daan wax naan ab jaaruwaay du jaayikaay ñi daan lal ci mbedd yi ñi daan lal ci place su jàmbur yi mu gis ne marché bi xat na mu faggu fii am ñu am doole ci dëkk bi ñëw jël ko abandonné ko xale yi def ko ni mbokk yi am na image yoo xam ne kenn mënu leen ko wan ci biir dëkk bu sell bi di Touba ana responsable yi man jàpp naa ni image yi sax Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér li muy daj ci yoon wi li muy daj ci ndaw mi dañ ko war a wan Serigne bi ay doom a ngi fii ay sët a ngi fii ay jarbaat a ngi fii te ay punkal ñoo leen fi encadré boo duggee ci biir da ngay yéemu ci yàlla ci cantine abandonné yi ci la ñuy nekk di tux ci la ñuy nekk di ginze ci ay xale yu ndaw yoo xam ne nii ñooy ëllëgu réew mi mbokk yi ñu seetaan leen fii am nañu sëñ bi dénk dëkk bi mais kan mooy responsable ci lii suñ leen ne lii ci biir Touba la ci xolu Touba à quelques encablures de la grande mosquée kenn dina ko gëm mbokk yi ce n'est pas normal et ce n'est pas sérieux ñii ñooy ëllëgu réew mi lu tax ñu abandonné leen bàyyi leen ak ay mag ñoo xam ne dañoo irresponsable mais même ñi nga xam ne dañoo seetaan marché bi mel nii c'est des irresponsables mbokk yi lii du dëgg du yoon te ku ko gis sa xol dina métti ku ko gis sa xol dina bon xale yi ñu abandonné fii ñu nekk fi xoolal nit ñi dàqantee ci biir ak caméra bi nga xam ne bugguñu sax heurter conscience yi ba yenn image yi sax dañ ko bëgg censurer mbokk yi luy jot na trop c'est trop lii ñuy entretenir fii danger la dañ ci jóg nañu raser complètement marché bi mais Touba soxla na fu mu def sapeur pompier Touba soxla na fu mu def service d'hygiène Touba soxla na ay barab yu yaatu yoo xam ne ni mën nañ fa defal xale yi formation professionnelle ñu jël lii abandonné ko ay nit ko moom ñu bàyyi xale yi fii ñuy sàcc di agressé nekk ak ay mag yu leen di sàccloo dégg naa ne dañuy nelaw ba ngoon guddi la ñuy ñëw lu sàcc yi xale yi sàcc ñu jënd ko Touba ca kanam ñëw fi def ay lamp xale yi dégg ngeen li ñu wax ñoom ñëpp dégg ngeen situation bi nga xam mais lii ce n'est pas sérieux et dañu war a situer responsable yi lii dañ ko war a dakkal dañu war a yóbbul Sëñ Muntaxa image yi mu gis ko lii warta nekk fii ci biir dëkk bi ñu di ko seetaan kër yaa ngi nii ay borom bi jaboot lañu kenn buggul sa doom heure bi mu nekk fii di ginze di tux ak ay punkal ce n'est pas sérieux dëkk bi nekkul ci ay loxo wala ñi mu ko teg ci seen loxo ils sont pas des responsables nañ ko wax mu leer parce que fii wóor na ma ne mosuñ fee teg seen tànk nañ fi ñëw bu fekkee ne am nañ conscience nañ ñëw xool fii di fi xale yi nekkee